coupe d'Afrique boo xam ne defe naa ni mooy coupe d'Afrique bi war a gën a metti parce que équipe yi ndaw amatul beneen bi aussi on va dans une zone boo xam ne ñëpp xam nañ Côte d'Ivoire Sénégal Côte d'Ivoire donc ñoom ñooy suñu rival ci sous-région bi ñëpp xam nañ Sénégal Côte d'Ivoire ñu fay dem pour défendre suñu titre foog naa ni loolu rek motivation la beneen bi aussi boo xoolee suñu équipe bu tey bi jarul titre parce que Aliou dafa retrouver équipe de base am pendant longtemps ñoom ñoo cheminandoo ensemble ce qui veut dire quelque part que am nañu expérience su compétition bi li ñuy ñaan nag moom mooy ñu am une très bonne entame de compétition parce que compétition boo gis nag début bi moo am solo et si on réussit le début mooy le match contre la Gambie je pense que ni équipe bi dafay dérouler beneen bi aussi on avait des blessés mais j'ai appris que on les a récupérés donc ils sont même entraînés donc loolu aussi dafay gën a dalal xel yi day dalal xel yi ñun ñu ne fii day dalal xel yi aussi xelu entraîneur bi. merci ci analyse bi nga wax ci Jaraaf mais nag dañuy aborder benn phase boo xam ni ci Afrique muy éliminatoire ñu nekk muy CAN nga xam ni presque soo xoolee li quota du football africain ci lay amee Sénégal di jouer nekk en rôle de champion boo xam ni ñëpp moom la ñuy xaar nga yaakaar équipe na Sénégal nan la war a aborder coupe d'Afrique bi. bon Sénégal xam na yoon wi xam nga bu njëkk dañ doon wax ni ndax mën nañoo fexe ba gagner coupe d'Afrique léegi leer na ñëpp ni am na yoon woo xam ni buñ ci teggiwul suñu tànk yàlla mën naa def am nañu génération boo xam ni duggante nañu ba yàlla mën naa def ñu indiwaat coupe d'Afrique bi coupe d'Afrique poule bi ñu nekk effectivement am na Gambie am na Guinée am na Cameroun mais bu ñu fàtte ni ñun ñooy Sénégal ñun ñooy champion d'Afrique donc nañu ñëw ak suñu titre champion d'Afrique te fas yéene ko défendre crânement nag mooy ànd ak suñu sago déglu li nga xam ni moom la entraîneur bi wax te fi ñu tegoon suñu tànk ñu bañ ko fa teggi mooy maîtrise de l'environnement parce que léegi bu ñu fàtte ni mission avancée bi dem na bu yàgg ba nga xam ni problème yi nga xam ni ñëpp ñi ngi ko doon am déggatoo ko boo déggee yi ngay dégg ci Guinée di ko dégg ci Gambie dañuy dem entraînement demuñu entraînement jotuñu suñu prime avion ba baaxul nangam yooyu yëpp Sénégal daan na ko def. parce que Aliou depuis umpul nit ñi quoi mooy que ni depuis ay Brésil ak yooyu dafa yore benn équipe boo xam ne moom lay jouer donc loolu su ko yoree ci loxoom soxlatul ñun ñuy tiit léegi li ñu koy ñaanal rek mooy mu am une très bonne entame de compétition. dina métti de parce que tamit 3 finales nga am suñu xamee ni avec deux pays frontaliers Gambie Guinée également ñu suñu match ak Cameroun tam ñu xam chaque fois day nekk début foofu tamit génn fa dina xaw a métti. waaw dina métti parce que comme ni ko gars yi waxee mooy sous région bi la ñu nax ay dëkk yu jege lañu ñu nax ñoom am na nu muy demee mais est-ce que gars yi xam ñoom balaa ñu fi jógee xam na ni dañuy dem pour défendre seen titre et pour défendre ce titre nag amul day metti moom bëgguñu ko dégg day metti si ñëpp mais day metti si ñun ñi nga xam ne ñooy jëli suñu ko pour teggi ko pour ñu jéem ko gañewaat beneen bi nag c'est un challenge parce que amagul benn équipe africaine bu ko tegli 2 fois loolu je pense que c'est un défi boo xam ne ñun Sénégal loolu dañ ko bëgg a réussir ni ñu réussir la phase de 5 jël coupe yëpp duggandoo fii dañuy ñaan yàlla ñu defandoo si bii tamit parce que c'est notre Sénégal qui gagne. mais def nañu ay njàngat ba nga xam ni léegi njàngat yooyu moo ñu may ba yooyu mën nañoo jàpp ni dootul am ci Sénégal parce que non seulement dañuy génne budget bi dañuy def benn commission paritaire mais en plus de ça xaalis bi lay ñëw à temps et en quantité suffisante may ñu vraiment ni ñu amee projet ñu mën ko defee noonu te bu ñu teggiwul suñu tànk foofu yàlla mën naa def ba génne Sénégal te nag génération yi dañu duggante xam nga précipité wuñu am na ay xale de aux dents longues yoo xam ni ñu ngi doon tàppe ci buntu tanière bi léegi yàlla def na ñooñu dem nañ ba confirmer un peu partout li ko indi tamit mooy formation des formateurs parce que boo seetee dañuy fàtte rek mais Sénégal kenn triple champion d'Afrique la coupe yi ñu teg juróomi coupe yi ñu teg Sénégal moo ko gagné donc li ko indi mooy gone yi dañuy duggante ak mag ñi te formation boobu ñu def moo ñu indi loolu yëpp donc dañoo comprendre nañu ni yoon wi ñu jaar
foofu mooy yoon bi te buñ ko wàccul yàlla mën naa def jàmm ñu téye Coupe d'Afrique bi lu yàgg a yàgg. merci beaucoup jërëjëf. voilà. Oui, Sénégal nous va taxawee si Coupe d'Afrique bii di ñëw Côte d'Ivoire 2023 je pense que comme nu mu taxawee woon plus que nu mu taxawee woon sax Coupe d'Afrique Cameroun parce que tey jii nii Sénégal ba muy dem jouer ci Cameroun nekk woon champion d'Afrique en titre tey jii nii il est champion d'Afrique en titre donc tey jii nii moom c'est la proie moom la ñëpp di wut pour abattre ko pour jël place am donc tey jii nii dafa war a gën a góorgóorlu gën a relever niveau de jeu par rapport à Cameroun parce que tey xam nañ que le Sénégal est attendu partout ñëpp cible bi mooy Sénégal je pense que tey jii nii donc dañu war a gën a yokk góorgóorlu gën a def lu ëpp lu ñu doon def lu ñu defoon Cameroun lu ñu defoon match yi passé je pense que tey Sénégal foofu la war a taxawee mais tamit mu dëggal boppam si mooy champion d'Afrique en titre dem foofu avec de la confiance mais avec de l'humilité bañ a naagu bañ a foog ni que moo mën équipe yëpp na leen que maay champion d'Afrique donc champion d'Afrique am na benn taxawaay boo xam ne war na ko am mooy su ñëwee match yi mu wane boppam dëggal boppam yore jeu bi à son compte je pense que tey jii nii Sénégal n'importe quel adversaire bu nekk ci kanam Sénégal warul yaafus Sénégal warul lox je pense que tey dafa war a ñëw avec beaucoup de confiance ñëw dëggal boppam jël match bi en jeu et puis surtout honorer le titre de champion d'Afrique en titre bu mu nekk mais surtout avec beaucoup d'humilité respecter adversaire yëpp parce que match yi benn du yomb. waaw bon je pense que champion moom buy ñëw rek dafay jëmmal boppam déjà ñëpp def nañ ko favori donc loolu avantage la ñoom ñoo war a ñëw xam li ñu bëgg xam dina wuteek bi passé parce que bu lee passé du musuñu woon dégg dara. mais bi dégg nga dara xam nga ñàkk gagné dafa metti mais soo gagné rek yaakaar naa war nga mën a xool gérer ni ngay conserver ce titre quoi et am naa ci yaakaar waaw parce que vrai potentiel bi mi ngi fi boo xoolee équipe bi aussi tamit varié nañ ko y a des jeunes yoo xam ne fëgg nañu porte bi ku mel ni ay ñam Lamine Camara mu nekk loo xam ne mun na apporter lu bëri ci milieu bi parce que c'est un garçon boo xam ne mën na joxe balle de but mën na dóor balle arrêté te loolu manqué woon nañ ko trop équipe nationale c'est une plus aussi tamit gis nañu un axe central boo xam ne vraiment am nañ ci confiance muy Niakhaté ak Koulibaly et je pense que aussi tamit suñu amee un Sadio Mané nekk ci jour parce que boo xoolee fan yi yëpp championnat bi voilà muy arrêté di ñëw équipe nationale mi ngi yoon ci benn niveau. Sénégal dafa am problème boobu su tasante yenn équipe yoo xam ne dañuy def bloc bas Sénégal dafa am difficulté gis nañ ko tout dernièrement contre Niger. Je pense que loolu ñëpp jàngat nañ ko et pense que il faut ñu trouver ci solution mais nañ jàppee ni match boobu match préparation match amical la je pense que match amical ak tournoi bi su démarré du doon benn parce que je pense tournoi bi su démarré joueurs yi dinañ relever seen niveau de jeu mettre plus d'intensité dans le jeu gën a joxe seen bopp gën a libérer parce que tey mën nañu xalaat ni que peut-être match contre Niger bi dañ doon xalaat peut-être éviter ay blessures et tout affaire ba nga xam ne ils se sont pas donnés à fond mais tey jii nii suñu demee ba ni tournoi bi Coupe d'Afrique bi démarré na je pense que comportement yi dina changer joueurs yi dinañ changer sur le terrain dina gis beaucoup plus d'intensité beaucoup plus d'implication dans le jeu mais problème ou difficulté Sénégal contre bloc bas yàgg nañ ko gis ça date pas d'aujourd'hui datewul du match contre Niger il faut ñu trouver solution nu mu gën a gaaw parce que équipe yu bëri suñu taseex ñoom noonu la ñuy mujj comme noonu la ñuy jouer pour mettre Sénégal dans la difficulté parce que te surtout poule bu ñu nekk gars yi dañuy wax Gambie Guinée mais poule bu jafe la ñu nekk poule bu metti la ñu nekk parce que dañu am ñetti équipe yëpp dañu ma ambition dem deuxième tour te yeneen poule yu Sénégal doon nag dafa gis ay yenn équipe yoo xam ne que yow équipe yi xam wóor na la ni que amuñu ambition dem deuxième tour ñoom dañu ñëw pour jouer Coupe d'Afrique pour participer et que tey yii nii muy Gambie muy Guinée muy Cameroun ñoom ñëpp dañu am ambition dem deuxième tour donc loolu moo tax tey poule bi gën a metti Coupe d'Afrique bi premier tour bi di gën a metti pour Sénégal donc dès le premier match Sénégal daf si war a nekk ñi sentir ni équipe Sénégal bi pare na